xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am fi gan mu di ki nga xam ne moom moo di Mawo Mbaye chargé de communication bu Pastef Mbacké waaye itam chargé de la formation Pastef Mbacké noonu la nga ko waxee xanaa. bu ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo rek li nga xam ne moom moo di mbokk internet yi. voilà merci Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu téléspectatrices ak téléspectateurs Buzz 221 HD yëpp. ñuy siiw ci émission bii di jotaayu actualité. wala waxtaani actualité. di nuyu waa Mbacké ak Touba ak yëpp. ñuy siiw ci à travers Buzz 221 HD. merci jërëjëf Mawo Mbaye bu ku ne ku wax li nga xam ne moom moo di actualité rek sa xel dafay dem directement ci li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma barki démb la ñu ko doon installé gis nañu li nga xam ne Sénégal yi doon nañu ko xaar mu mel ne loolee la ñu fa daal di am naka nga jàngatee ubbiteeg li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma assemblée nationale. voilà merci Cheikh laataa ñuy wax assemblée ak la fa xew démb danañ ci ñëw. juste nga may ma rek ma remercier waat population Mbacké. population département Mbacké yëpp Mbacké Touba toutes les 16 communes. ci la nga xam si may nañu ko. ba tax tey ñu gagné fii di département bi ba dem ci pencum ndaw réew mi. donc ñu ngi leen di saagalaat am ci mbégte bu baax a baax voilà donc démb ñëpp xam nañ ko mu doon la nga xam si mooy installation bureau 15e législature bi donc comme ni ñu ko yoon maye. ñu leen di samp pour ñu mën a ñoŋal seen liggéey démb nag ñoo ngi ci ñaanal di profité di ci ñaanal ñi nga xam si par exemple mooy député askan wi mais aussi ñu bàyyeekoo ci gox bii di Mbacké ak Touba li ci mel ne honorable Cheikh Thioro Mbacké Ahmadou Lo Awa Sow bon ak Khady Sow ak madame Mbodj comment dirais-je encore Fatma Mbodj Jogamaay Diaw Baara Ndiaye ak kii di Soxna Awa Seck ñu ngi leen sant encore di leen ñaanalaat bonne législature te am na ñoom yaakaar te gis na ne incha allah loolu tax ñu yóbbu leen fa dana ko mate bu baax a baax a baax a baax. gis nañu bi nga xamee ne ñu ngi installé pencum ndawi réew ma ñu ne 10 heures la ñuy tàmbali. ñu dem ba ay 19 heures jàpp kii ñuy doog a gis li nga xam ne moom moo di doyen àll kan di doog a génn est-ce que loolu mën nañ koo jàppee rupture ci li nga xam ne heure bi ñu wootee ak bi ñu joxe tamit. waaw xam nga incha allah bon ñëpp lu ñu wax rek mooy ponctualité dafa bokk ci la nga xam si peut-être que war na animer suñu bépp action. surtout ci rupture mooy maanaam ñëw à l'heure. loolu aussi que démb gis nañ ne 9h lañ leen convoqué woon ñoom député yi. 10h autant pour moi. lañ leen convoqué woon. 10h fekk na installation yi. mais boo dee bu ndee wax mooy dañuy teg la nga xam si par exemple bëgg nañ lu mucc ayib. donc ku xam installation moom. xam na par exemple wax am na fa. ak li ñu naan diisoo. parce que aussi noonu lañ ko bëgg. ñi nga xam si ñooy représenté par exemple penc àdduna bi yëpp wala Sénégal bi yëpp. voilà bañ na ba tuddee ko pencu ndawi réew mi donc am na la nga xam si bu ci dee dem ku ci nekk ñëw nga par exemple ak say ambition wala ñëw nga ak sa bureau mais boo ñëwee ñun donc ak kucce gi fallait que waxtaan am quoi waxtaan yi nag bon mënutoon a bañ a ñàkk loolu xëy na moo waral tardement bi ba mais tardement bi bon mën na ne taxul ba lépp la nga xam si mu ñu ko doon séntu am na lu ci ëpp bokk wala ne am na parce que xam nañ kat mooy jiite assemblée bi xam nañ ñu ci toftal mooy les vice présidents donc encore une fois di profité di remercier ka nga xam si bokk na ci bokk si ñun muy 3e vice président Cheikh Thioro Mbacké donc mën naa ne lu ëpp soo rek def nañ ko donte nag xaw nañoo naaje la nga xam si aussi que ñun ñëpp ñoo ngi koy mettitlu parce que bëggoon nañ par exemple mu gaaw wala heure bi ñu waxoon par exemple ñu démarré ko ba 8 minutes. mais est-ce que jotul ngeen travaillé waat ci loolu maanaam heure bi nga xam ne jox ngeen ko askan wi saa bu nekk ngeen muy tombé. waaw mais xam nga ñun lépp moom assemblée lépp moom ajuwul ci ñun. parce que boo dee xool mooy ñun doog nekkuñu fa. ñun ak ñeneen ñoo fa nekk. mais la fa xawoon. ñëpp xam ko mooy que ñee par exemple féet ci beneen wàll gi. ñoom ñoo tardel bokk na wala bokk nañ ci ñun tardel mbir yi. mais yéen bu ko yóbbu ci opposition parce que yéen waaw mais dafa am la ñuy wax di lëndëmal xelu askan wi ba ñii naan Ousmane Sonko muy nekk président Assemblée nationale ñii naan El Malick Ndiaye ñii naan doyen Alla Kane loolu est-ce que nekkul ne maanaam ci loolu moom moo yàggal heure bi tamit. non lu leen mën a wax tam par exemple que moom la Pastef taxee mooy. xëccoo amu fa woon suñu côté. seen côté amul benn xëccoo bu fa amoon. la fa amoon mooy par exemple ay waxtaan diisoo. parce que bu nekk installation boo gisoon nag li fi jaar yëpp mooy da ngay ñëw
boo ñëwee da nga am bii cër lay jox yow boo fekkee par exemple sa pourcentage wala coefficient bi nii la demee da nga am temps ci vice président keneen am na temps ci vice président da ngeen waxtaanee. foofu pour ñu am ñu capp fa baaram. parce que gis naa ngeen doxal fa dictature gu doy waar man dem aywa. voilà li nga ci expliqué dinañ fi ñëw kon mais li ma la ci expliqué rek mooy que la nga xam si moo fa nekk mooy boo ñëwee da ngay waxtaane lii. ñëw da ngay ñëw par exemple ñëw nan nii la mu nii mooy bureau bi dañ koy waxtaane bu fekkee aussi mën nañoo am la nga xam si maanaam que sumboon nañ ko. bu ñëwee ba ci fiit mun am ay coppetu mais loolu tamit ay waxtaan la. loolu moom assemblée ñëpp xam nañ ko. leneen li mooy bi ñu ñëwee xam na ne la tax ñu tardé bay par exemple di suspendre hémicycle bi ay yoon séance bi mooy que ñoom seen wàllu bopp dañ leen ñu proposé la nga xam si moom la leen yoon may muy 8e position bi war a doon jigéen ñoom ñu ne góor la ñuy tab te la nga xam si c'est anormal parce que boo dee xool bureau yi fi mas a nekk yépp nañ ko jaarale woon noonu lañ jaarale respecté parité bu ñëwee nag ne par exemple dañ respecté parité loo man ñu du leen wan leen defoon fa la ñuy fab ay gendarme di leen génne dañuy jéem waxtaan ak ñoom ba mënuñ nag ñu def la nga xam si moom la ñu yoon wat loolu aussi mooy retard ba nga xam si am na fa te bëriwul. mais gis nañu maanaam ñëpp doon wax ne Ousmane Sonko mooy doon président Assemblée nationale ci suba gi mu ñëw def jébbal li nga xam ne moom moo di lettre de démission maanaam en tant que député bi nga doonoon waaye El Malick Ndiaye ci gouvernement bi la nekkoon. moom it gis nañu ko ñenn ñi doon wax na. jébbal na li nga xam ne moom mooy lettre de démission ñu dem ba ay 19 heures jàpp 20 heures ñu ne El Malick Ndiaye moom président Assemblée nationale naka nga jàngatee mbir moomu ak itam nekkuk El Malick Ndiaye président Assemblée nationale nekk na loo xam ne lu la bett la wala. bon li may wax d'abord dama koy ñaanal bon yan bi ñu ko dénk mu oyof ci moom. te aussi am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax. ku xam El Malick xam aussi parce que liggéey nañ lu bari parce que man mi ci wàllum communication ñoo bokk synergie de communication bu Pastef. mu doon ko pragmatique. ka nga xam si il est dévoué par exemple pour le projet Pastef. am ci engagement. kooku donc yàlloo na mu doon président assemblée comme ñeneen ñëpp rek mais ñun bu ñu xamee président mooy ñun ku ci nekk rek. efficace fu la teg fu nekk rek c'est parce que xool nañ ba xam ne par exemple yàlloo nga ko wala par exemple bu la ko joxee mu dox président Ousmane Sonko mënoon na jiite assemblée mais bu fekkee dafa opté pour nekk primature rek gis na ne par exemple projet bi muy référentiel 2050 bi nga xam si jaay nañ ko population bi te aussi moom lañ fas yéene liggéey pour jógee Sénégal ci ndóol wala pour développer Sénégal moom gis primature la gën a gis boppam wala fala ko président par exemple gën a sentir mu resté foofu noonu donc boo dee xool aussi mooy que engagement moom toujours mu koy wane mooy boppam taxul parce que boo ko dee xool man na ne par exemple mbir mi mbiram la def campagne wër par exemple tous les pôles te aussi ñëw joxwaat lii di présidence bi la nga xam si mooy El Malick Ndiaye loolu mooy wane ne par exemple que lépp rek projet bi moo la ñor mais pas du nit ki voilà loolu daal lañ ci mën a wax peut-être que ci assemblée bi ak la nga xam si moo fa nekk mais amul tiraillement encore Pastef lu leen di wax te di leen ko leeral la nga xam si amutoon ay xëccoo poste ku ci nekk par exemple la nga am ñëpp la ko yéene muy sa morom yëpp te ñun loolu lañ mas di fonctionner ba ci investir ñëw aussi ba ci candidat yi nga xam si par exemple moom la yóbbu woon fële ci assemblée amul benn yoon xëccoo lu ñu leeral askan wi mooy xëccoo bi te wax nañ ko mu leer nañ te aussi gis ngeen discussion yi mooy ci côté bële la féete parce que ñoom ñoo nangu parité. dëgg la léegi assemblée nationale est-ce que ko El Malick Ndiaye moo président assemblée nationale est-ce que mën nañoo jàpp ne maanaam El Malick Ndiaye dana doxal li nga xam ne moo di yoon pas mu bañ a topp li nga xam ne nekk député parti maanaam nekk président boo xam ne. parti bi rek lay diglu maanaam nekkul loo xam ne nekkul di jëf li nga xam ne askan wi bëgg nañ ko ci pencum ndawi réew ma maanaam mu bañ a nekk député parti comme ni ko Abdou Karim Gueye xorom xaax ko waxee woon. waaw voilà loolu boo see xool mën na ne nit ñi mën nañ cee dalal seen xel. que ne muy El Malick Ndiaye di président assemblée. wala muy député ba nga xam si investiroon nañ ci liste Pastef. doo toog assemblée du fa toogee député parti Pastef. mais nag nga jàngatee kàddu Abdou Karim Gueye xorom xaax yi. voilà nee na assemblée bii moo nar a raw yi nga xam ne jot na fay jaar 15e législative 13e législative bi. waaw 15e législative moo nar a raw. waaw bon moo nar a raw ci par exemple gën a baax mais bu ko koy xoolaat ci beneen cadre député talibé maanaam di diglu parti bi rek defoo loo xam ne lu neex askan bi lay doon déedéet attendez parce que li may fay wax foofu noonu dama bëgg taxaw Cheikh ñu taxaw foofu parce que ñun déjà député yi dañoo jël seen responsabilité bopp mooy képp ka nga xam si par exemple dem nga fa ñun sa wàllu bopp yow député bi nga wax ne askan wi moo la fa yóbbu nga xam ko d'abord tey boo jëlee par exemple les députés qui sont issus du département
ñoom département Mbacké moo leen fal. lu mën a amit mooy que bu fekkoon ne gañuwul Mbacké ñoom du doon ay député. kon donc ñooñu dañuy dem pour cause waa Mbacké ak cause feneen sax mais aussi parti bi la ci responsabilité muy le président ñëw tax jàkkaarloog ñoom daan leen ko wax ñëpp di ko dégg. mu ne lépp lu ngeen def rek na ngeen ci xool yéen ak askan wi. yéen ak askan wi kon donc loolu ñun déjà libéré nañ leen. ñoom amul lenn la nga xam si par exemple que ñoo ngi koy def di ko natt par exemple baax na ci parti wala déedéet dañuy xool ma xam baax na ci askan wi wala baax na ci Sénégal. en plus boo gisee par exemple am na rupture. parce que boo dee xool. El Malick bon pour mu doon président avant mi accès ñuy dem au vote. gis nga député ba nga xam si moo bokk ci Pastef. muy Guy Marius Sagna en l'occurrence ñu koy saluer waat de passage. mu njëkk a jot. lépp la nga xam si par exemple doxul ak la nga xam si mooy règlement intérieur. mu taxaw daat koy comment dire dénoncer. donc dénoncement boobu par exemple daawoo ko gis par exemple du ko faral ci ñaar ñi nga xam si ñu bokk fenn fa nga xam si liste ba nga xam si moo leen indi ci député yi. donc am na ngeen war a xam ne Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi bokkuñu parce que Guy Marius Sagna avant muy nekk par exemple Pastef moom activiste la woon. waaw mais est-ce que mën ngeen a tëkkale ñaar yooyu tamit. donc xam nga activiste la woon d'accord. mais ñëpp muy Guy Marius Sagna di ñeneen dañoo avant ñu doon député. dañoo doon d'abord ay député loolu lépp dañ koo jugé ba pare. muy bokk Pastef rek. engagement bi ngay am pour dugg bokk Pastef rek. mooy déjà yaa ngi doon député askan wi. parce que Pastef ni ko marquam mooy par exemple toog le don de soi pour la patrie maanaam jóg nga pour Sénégal rek sa réew rek tax. loolu aussi mooy rôle député. donc ñun gisuñu par exemple la nga xam si mooy lu gën ci man wala lu gën ci parti wala déedéet. lu gën ci askan wi. d'abord moom la ñuy jiital. te loolu aussi que na seen xel dal ñi xel ñaar naan par exemple que député yi fi nekkoon dañu fa comme yii ni ñëw comme yi fi nekkoon lay mel non du da yii dana wutee déjà boo dee xool rek mooy luñ daan gis mooy ay mag ñun mën a wooye ay mag par rapport ñi fi nekk mën na ne ñii kon ay xale la parce que kii il a que 41 ans donc par rapport ak ñi fi daan jiite député yi kon xale la te loo ci gis mooy que lu fi nekk xale yi koy def te boo nee la population qui est jeune. donc xale di diriger loolu donc mën nañ cee am yaakaar daal. te incha allah duñ am lu leen bett ci député yi parce que xam nañ leen pratiqué nañ leen ñoo bokk parti. xam nañ leen bu baax a baax. lan mooy ëllëgu Sénégal gis nañu maanaam nee ni nga ko waxee sànq kii 41 ans la am kii am 44 ans kii am li nga xam ne moo di 50 ans lan mooy ëllëgu Sénégal ci teg bi nga xam ne Ousmane Sonko tegee ne ko gouvernement bi nga xam ne moom moo fas yéene defal Sénégal ëllëg. voilà donc ñu mën a wax rek ne bon am nañ ci ñoom yaakaar. yaakaar bu rëy nag. bu baax a baax te aussi que am bon que ne ñii fi ñu bëgg a jëmee réew mi dana fa dem parce que déjà ñoom déjà boo dee xool mooy muy le président ka nga xam si mooy notre leader di Ousmane Sonko premier ministre. tey lépp moo waral lépp. bon c'est lui comme ni ñu koy waxee le maître du jeu. tey boo dee xool engagement am ak lépp. boppam taxul. réew mi tax. bi ñu ñëwaatee aussi que wax nga ko léegi. moom 50 ans la am. ànd ak ay rakkam. aussi ñoo nga xam si par exemple ñu bokk parti porté projet bi. xam nga la mu am ñoom kóolute lépp lu mu xeex rek bu paree da koo joxewaat pour que Sénégal rek dem ci kanam. boo gisee aussi projet bi ñu génn ko mais comme par exemple ñu tëgg ko ci référentiel 2050 bi. nga mën cee lire na par exemple que lii. bis bu ñu ko appliqué rek Sénégal gis ci boppam. loolu donc ëllëgu Sénégal mën na par exemple que dana doon avenir bu prometteur. ba nga xam si par exemple askan wi yëpp dana ci gis boppam. parce que boo dee xool lépp rek dañu ñëwaat ci assemblée. ni ñu tëgg assemblée bi. suñu liste ni ñu ko defaree. kon donc bépp couche bàyyiwuñ ko. kon donc Sénégal fépp bëgg nañ koo par exemple jonganti te aussi ñii bi ñëwee ci jubal jubbanti slogan boobu ñu ngi ci te parce que. dara Sénégal dara mun fee jub dara mun fee dara Sénégal mun fee développé dara mun fee réglé te jubul ko te jub amul quoi. bu jub amee aussi jubbanti la nga xam si par exemple yàqoon na te ñoo ngi ci jubbanti yi. te loolu aussi que xëy na daan ci ñëwaat. te ak haute conseil haute cour de la comment de justice. dañuy des ba tey ci pencum ndawi réew ma gis nañu installation bi nga xam ne ñi ngi installé bureau bi gis nañu coow yu ndaw ndawaan yu amoon ci diggante opposition bi ak parti Pastef. wala sax ñu ne député Sénégal ñu gis ne affaire yi nee nañu parité la mais Ismaïla Diallo lañ def vice président. teg ci Rokhaya Ndiaye Cheikh Thioro Mbacké Mbène Faye ak Amadou Ba bu Pastef. ak Oulimata Sidibé Samba Dang Ramatoulaye Bodian. waa coalition Takku Wallu. ñoom ñu sàkku ne Farba Ngom lañ fa war a teg
lan moo tax nanguloo leen ko ñu teg Farba Ngom. waaw xam nga li ma lay wax rek mooy assemblée bi ay règlement moo ko tëgg. lépp la nga xam si mooy ci yoon. règlement bi dane maanaam liste président bi par exemple que dañ koy nommé. ci la nga xam si mooy vote. après liste ba nga xam si par exemple que mooy vice président yi c'est paritaire fu ñu jiitale góor jigéen mooy ñëw. mais boo xoolee coefficient bi nga la nga xam si moom la ñuy séddalee député yi ñoom 8e vice président la ñu war a am. 8e vice président lañ mën a am. léegi 8e vice président dañuy bàyyi ak suñu coefficient bi di am ñun ñu am 130 députés. ñoom pour ñu am groupe parlementaire sax il a fallu que benn député ñëw rangé wu ci ñoom pour ñu koy am parce que seen député lañ amoon léegi ñoom 8e position lañ war a am. léegi 8e position boobu noonu. xam xëy na lenn mënoon naa am bu fekkoon ne waxtaan nañ ak Pastef may leen pour seen góor mën a dugg. maanaam kon boobaa dañuy jiital la nga xam si mooy jigéen. mooy jigéen doog waaye est-ce que di jëm maanaam pour dawoon coow rek. jërul woon maanaam ñu jiital jigéen. ñu jiital jigéen après tekk bu ko defee ñoom Farba Ngom mi nga xam ne bëgg nañ koo teg ñu mën koo teg. waaw déjà loolu maanaam dañuy wax li yoon ba pare ñun dañoo am sept premiers ñun ñoo ko am. 7 premiers ñun yoon moo ñu may. ku ñu neex ñu jiital ko loolu moom suñu cër la. déjà bala ngaa wax xam nga commencé woon naa jur coow ci biir assemblée ba ñu suspendre séance bi mu xaw a yàgg. coow moom est-ce que gënoo leen woon a kii rek moom coow bañ a am quoi. xam nga Cheikh dañuy waxtaan rek. ku bëgg indi coow moom fa nekk mu indi coow. waaye la nga xam si moom la yoon may. parce que daa def lu ko yoon may rek la def. ñun ñoo am 7 députés. ñii defee suñu 7 députés wala li ñuy tegee suñuy député nag du kenn lañ koy laaj wala keneen. ñun ñu teg suñu 7 députés. ñoom benn 8e place bi lañ war a am. léegi ci 8e place boobu day ñëwaat ci règlement bi xool parité. bu fekkee nag yaa xayti parité bi dafa dal ci ñoom jigéen lañ war a teg. bon yoon lu ñu mën a wax mooy que ñu indi jigéen. parce que boo dee xool tamit aussi loolu moo fa amoon. ñoom dañoo doon Mamadou assemblée bii ñu weesu muy 14e législature bi. Mamadou Mame Diop lañ jiital. mais bañ jiitalee Mamadou Mame Diop ñoom dañoo ñëw indiwaat par exemple kii nga xam si mooy Diouf Sarr mu doon premier vice président. est-ce que ñun dañoo taxaw ne leen par exemple que dañuy suivre parité wala dañoo bëgg par exemple ngeen doxali nii. ñooñu ñu am place yéen daal bu ma la déggee maanaam yéen waa Pastef règlement de compte ngeen doxal. déet amul règlement de compte xam nga ñaanuñu ñu. te waxuñu aussi par exemple que def leen lii. ñun ñu def la ñuy def ba pare. ñoom rek li ñuy war a def. mooy par exemple ñu sukkandiku ci règlement yi teg par exemple Farba Ngom li ñu war a laajte kay mooy. lu tax ñoom bon am na la nga xam si sax xeeb jigéen la. parce que Farba Ngom. ñëw na par exemple est-ce que jàpp ne dañoo teg kii rek Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall moo jiite groupe parlementaire loolu mooy li nekk léegi ñooñu xanaa doo wax na par exemple que benn jigéen amatu fa loolu sax mooy doyadul jigéen. waaw ñoom ñëpp a nga fa loolu ñoom ñoo bëggoon par exemple que li ñuy wax rek mooy ruube ni ko nit ñi di waxee. ñoom ñoo bëggoon a ruube rek. waaye lee mënoon nañ koo saafara. léegi nag yaa xayti la nga xam si par exemple règlement indi na ko mooy ñoom bu fekkee lii mooy yoon te tënkuwuñ ci donc assemblée bi aussi am na commandé président am na ay prérogative mooy mu continuer vote bi duñu bloqué 130 askan wi indi fa 130 députés ni ñu ñëw suñu député yow amoo lu dul 15 bëgg a bloqué 130 liggéeyu askan wi 130 députés mais ñeneen ñi xanaa askan wi foolu leen ankay mais da ngay xool par exemple démocratie chaque fois dañuy xool la majorité fait cette majorité là écrasante maanaam la nga xam si mooy réew mi yëpp boo ko jëlee ña nga xam si indi na la 130 députés maanaam kooku ëpp na par exemple les 60% des députés ëpp na aussi les 80% des députés ñooñu aussi donc kon jàppal na ñooy baat askan wa ñooñu aussi doo ñëw da leen a jéem a bloqué voilà. ñi ngi doon wax naan ancien président bi fi nekkoon Macky Sall day ñëwaat ci réew mi bi ñuy waajal élection yi la ko doon wax alxames bii lay ñëw altine bii lay ñëw nangam ak nangam ba tey élection yi jàll na ñëpp doon jàpp ne moom dana ñëw siège ci li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mi ginnaaw ba mu ne. dafay daal di démissionné jox postom ki nga xam ne moom moo di Abdoul Mbow naka nga jàngatee loolu ci koo xam ne kilifa la woon ci réew mi wax ne day ñëw ba noppi gisuñ ko ci réew mi. waaw loolu moom ñun moom suñ jàngat xëy na bi ci bari sax parce que xëy na moom moo ne woon day ñëw te ñëwul aussi mag yi wax ñu la nga xam si moom muy daj moom dina gulet yàgg moom la loolu la fi nekk woon lu mu wax mu daj bu waxaatee aussi ñoo ko doon xaar bon ñoom ñoo ko doon xaar waaye ñun moom xaaruñu ko woon. parce que da ngeen jàppoon ne ay kii la rek yu muy teg stratégie politique ay stratégie politique mën na ne sax du stratégie parce que amul stratégie politique moom parce que bu amoon stratégie politique par exemple que duñ ko def nii ñu ko def ci 2024 yi mais bon 2024 yi mars 2024 diggante 2021 ak 2024 waaw xëy na daal lu mu ciy wax daal loolu moom du bari parce que aussi que moom bu fekkee ne par exemple que
moo opté woon pour defee politique ci WhatsApp. donc moom loolu choix am la mais ñun moom amuñ ci luñ ci commenté. li ci des nag mooy que bon bëggoon naa nag man loolu c'est personnel. que moom mu ñëw au moins ban instant la ba pare mu doon démissionné loolu moom bëggoon naa ko man en tant que citoyen ci Macky Sall mu ñëw Sénégal. mais malheureusement loolu amul. Aliou Sall ministre des télécommunications fan yi jëloon na fi ab dogal ba wax ne la 30 décembre dana génn xamle chaîne yi nga xam ne wala sax médias yi nga xam ne maanaam état reconnaître na leen mu génn waaye itam bàyyi tudd yenn tur yi bàyyi seen ay seen télévision yoo xam ne ñu xam la loolu ci réew mi boo tuddee TFM boo tuddee RTS teg ci TFM seen TV nga ciy teg wala nga teg ci 7TV mu ñëw wax ni yooyu bokk ci yi nga xam ne état reconnaître na leen naka nga jàngatee loolu. waaw bon Cheikh. maa lay ziara di kontaan ci question mais sauf que dañuy wax dara rek. Sénégal ñun dañoo ñëw woo leen ci jubal jubbanti. ku ne jubbanti nag fallait que nga jubbanti ci lu bari bañ a bàyyi fenn. wàllum média waa média bi ñoom ñoo def seenu kuréel. muy correct ak yeneen xeeti kuréel. ñoom ñuy dénoncé avant ñuy ñëw. ñoom ñuy dénoncé par exemple seen métier bi. nu mu yàqoo lu mu yàqoo mooy par exemple am na ñoo xam si ñoo ngi ci nekk. di exercer te légalu te aussi que Sénégal nag pour mu développer fallait que lépp nekk ci sur les rails maanaam mu ne lépp lekk sur les rails mooy lépp jub fii bon nit ñi ñooy wax rek ñun ñuy dund mais boo dee xool yow ñu ne la par exemple que ki faatu sax pour ñu interroger ko rek il doit être légal ci lan da lay laaj certificat de décès da lay laaj par exemple kii de permis pour ñu mën koo suul kooku donc kooku comme ñoom ñu ngi koy def loolu lépp pour mu mën a dugg ci cimetière rek yow nga nekk fi yor sa média ñu ne la lii ñoom ñoo ko teg ne lii par exemple que mooy par exemple que comment dire conditions yi pour être par exemple un média reconnu légal parce que bu ñu ko deful rek da nga gis par exemple ñoo xam si légalu mën a gagner maanaam la plupart des marchés te loolu du yoon ñoom ñu xam ko léegi bi ñu ñëwee aussi wax nañ leen ne par exemple te ñoom ñoo ko def. ne par exemple wut ay kuréel daal ne par exemple pour nga am poste télé. pour nga doog nekk journal wala nga am bii journal. fallait que nga am par exemple directeur de rédaction. ba nga xam si au minimum par exemple que 7 ans. waxaat par exemple si la nga xam si mooy ay charte ñoom ñu teg ministre de la communication ba mu ñëwee loolu du domaine am dafa woote waat. bi mu woowee woo ministère la woote. ñëpp ñi nga xam séq nañ ko woo kuréelu journaliste yi. woo aussi la nga xam si mooy ministre de l' intérieur parce que aussi quoi qu'on puisse dire mooy comme par exemple boo def acte te la nga xam si ministre de l' intérieur moom mooy joxe yenn ba ñëpp ñëw ci yaa xayti bu ne dañuy seet ñi nekk légal ak ñu légalu loolu koy génn ko warut a met te rawatina par exemple bu fekkee légalu dañ lay wax lu tax légalu yow da nga am par exemple ay pièces yoo war a complété yow kay demal nga complété presque boobu say pièces bu fekkee am nga ko waaye nag li ci nekk mooy xataraay bi dañoo xam lu nekk ci biir parce que yow bu fekkee am nga télévision yow règlement bi wax na la wala arrêté wala loi bi wax na la nag lii di chaîne télé du lu ñuy maye du lu ñuy abale du lu ñuy jaay waaw te ñun ñëpp ñun xam ne par exemple nit jóg fi ne sama chaîne maa ko jënd ci xaalis mu doon lu loi bi tere kooku kay tey bu dee wax ji nga xam lu ko wund moom moo nekkul ci légal loolu nag ñun mënuñ ci dara. mais est-ce que mënuñu jàpp ne règlement de compte ngeen doxal foofu. ndax gis nañu taxawaay d'accord ñun ban compte lañu am ak kii que ce soit ndax gis nañu taxawaay bi nga xam ne même Mouna Ndour Faye ak 7TV amoon na ko ci seen diggante 2021 wala sax mën nañu wax 2014 jàpp ba 2024 bi gis nañu ni nga xam ne taxawee na fi ak seen TV mais est-ce que jàppuñ ne maanaam yooyu ngeen di fayantoo ba tax ngeen wax ne yooyu légalul. waaw mais seen TV xam nga. Cheikh 7TV Le Quotidien itam. may mu ne Madiambal Diagne ku ne xam ne journaliste bu mag la ci réew. waaw mais légalul. mais dama maanaam lu ñuy wax mooy dañoo génne liste. liste bi ku ñu ne ci wax légalul rek la manqué xam nga ko coow lee bari rek waaye ku ci nekk xam na la ko manqué. parce que boo génnee mën naa la ko liiral léegi mi ngi fii pour charte yi. ñëpp xam ñëpp gis ko. mais Maimouna Ndour ban taxawaay la am ba nga xam si am na lu ñu xajoon wala lu ñu mënoon a xaj. lu mu leen mënoon a xaj. waaw tax mënuñu ko. mais gis ngeen daan réactionné ci seen i mbir yoo xam ne état boobu ba fi nekkoon doon na leen ko teg. waaw ñu jàpp ne loolu règlement de compte ngeen doxal. non ñun bu ñu doon doxal règlement de compte danañ ko doxal ak keneen ak kuréel nay Maimouna Ndour parce que depuis Pastef parti ba nga xam si il est conseillé par des élégants ñun quoi qu'on puisse dire dañ koy exhorter. parce que c'est une femme. doon am femme ba nga xam si par exemple am entreprise am
loolu donc quoi qu'on puisse dire dafa doon jigéen nga xam si royukaay la ci yeneen yeneen jigéen ñi mais tamit quoi qu'on puisse dire aussi que gouvernement dafa am nu muy doxee loolu nag du Pastef du kenn ñun amuñu règlement ak qui que ce soit amuñu règle mënuñu am sax règlement ak Maïmouna Ndour Faye parce que Maïmouna Ndour Faye amul lu mu yàqal taxawaayam bu mu mënoon taxawee wala ba nga xam si taxawoon na ko te amul lu mu yàq ci la nga xam si mooy doxalinu Pastef mooy projet bi donc kon ñun amuñu moom règlement de compte mooy nit da lay def la nga xam si wàññi na fa nga wala arrêté na fa nga xam si fa nga jëmoon te kenn arrêté wu ci fa nga xam si mais wax yi mu daan wax ci seen parti bi ba gis yenn booy Pastef yi di ko taf ci li nga xam ne moom moo di TikTok bi di ko wax lu ne loolu mais est-ce que jàppoon ni tamit ministre bi ci loolu la sukkandiku. ñeneen booy Pastef yi yan booy Pastef. booy Pastef yi ñu bëri na ñuy taf fii ñuy woowee seen bopp ay tiktokers yi Pastef yi nekk ci TikTok bi. am na la nga xam si nag bon Sénégal looloo tax mu metti quoi. nit ñi dañuy wax ci Pastef nu mu leen neex. bu ñu réagir rek ñu ne booy Pastef mais ñoo ñi nga ñu limal ñu ci bari. ñoom ñoo faboon seen ligne éditoriale visé Pastef di wax ci Pastef te li ñu wax ci Pastef suba ba ngoon dara du ci baax léegi nag bu leen dee tontu kay ñoom la rek mais ñun li nga xam si mooy suñu doxin xamoon na ne fii dana fi egsi te aussi suñu ligne la nekkoon kenn nag amul kenn ku ci def la nga xam si wala wàññi na ci te rafetal ay ni donc mu ñoo am règlement de compte ak ñoom voilà parce que bu ñu defoon dara rek moo xam si wàññeeku wala Pastef da ci wàññeeku na ci wala Pastef amatul ñu mën a def règlement de compte parce que kii kat def na lu kii mais nag du fayantoo moom mais ba tey dañuy des ci ginnaaw loolu le ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye génn na def li nga xam ne moom moo di point de presse waaye itam ànd ceeg Mamadou Ibra Kane moom wax na li nga xam ne ministre bi doxal na ko wala sax gouvernement du Sénégal tentative de sélection la pour les presse maanaam xool presse yi nga xam ne médias yi nga xam ne rawatina seen YouTube yi nga xam ne dañ leen di xalamal di leen wax lu leen neex moo tax ñu dugal leen ci biir liste yi nga xam ne reconnaître état bu Sénégal reconnaître dara naka nga jàngatee kàddu yooyu. waaw kàddu yooyu moom dèjà du kàddu yu dëgg. te aussi lu doon la nga xam si par exemple mooy li am. li am moom damay def répétition rek parce que li am mooy ñoom journalistes yi. ñëpp nag mu bokk ci kuréel yi. ñoom ñoo sàkku ñu assainir lii di média bi milieu média bi ñu assainir ko parce que quoi nga xam ko keneen xam ko mooy ñi fi nekk di exercer. te légal dafa bari trop ci ñoom ñëpp d'accord ci nag la ca xew mooy ñoom ñaa nga xam si par exemple légal lu tax mun ñoo légal Pastef tegu leen ko kii di ministre bi tegu leen ko kii si ministre bi tegu leen ko te parce que bu ñëwoon par exemple pour jéem a nasaxal média rek dañuy xool ne par exemple lii di aide à la presse ñoo ngi fekk ay 1 milliard et 300 et quelque ñu ñëw ne la ministre bi jël engagement ne dina ko yóbbu ba 4 milliards kooku kay c'est déjà kooku ñëwul pour jéemoon pour suuxal lii di presse au contraire day ñëw pour may leen doole te lii da leen may doole parce que déjà gis nañ ne par exemple gën naa wàññeeku ñu bind woon gën naa wàññeeku ak ñu légal mais est-ce que jàppoo ne foofu la joué tamit déedéet du jouéwul fenn pour nee naa la ci moom mu xool mu sélectionné xam nga ñoom déjà bi ñu waxtaan ci biir ci table lépp lu nga xam si mooy dañ koo pencoo waxtaane ko ci table ji ñoom amoon nañu fay représentant ay journaliste xanaa doona ma journaliste day ñëw pour guerre seen moroomu journaliste aussi ministère donc nekkuñu fa woon nee naa la ministre de l'intérieur moom fa woon ministre de la justice nga xam si lépp la nga xam si aussi luñ ci mën a xewit moom par exemple après justice ku ci am loo ci réclamer da ngay dem ci justice rek ñoom amoon nañu fa représentant kon donc pour mbiri leer doxal ministre de l'éducation en l'occurrence Aliou Sall ma koy nuyu au passage dox na li mu waroon a dox mais muy yéen ñi nekk ci média bi mais ñoom ñi nga xam si aussi dañoo soxla les médias ñun aussi bëgg nañ mu nekk la nga xam si ci ñu tegu nekk ci ay règle ci lu légal loolu aussi moom rek la def ñu ko ci santaat bu baax a baax xam naa réussir na ko ku ci mën a ku ci xataraayu nag moom dañuy des ci Madiambal Diagne ma noppi parce que Madiambal Diagne bokkuñ ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy reconnaître parce que moom la ko tenir moom mooy borom génn na ginnaaw loolu ne gouvernement Pastef la wax waxul gouvernement Sénégal dana gouvernement Pastef jàpp ne lii waa Pastef waaw loolu moom yàpp nit ñi déjà ba ñu commencé loolu moom mooy yàpp askan wi gouvernement Pastef mooy lan yow askan wi ñoom ñoo tànn Pastef kon jàppal ne kon Pastef bu fekkee dañ koo tànn te kaka tànn Pastef xam mënut a tànn boppam parce que quoi qu'on puisse dire ñu suñuy militant askan wi leen ëpp kon donc askan wi mu bëggutoon Pastef tey Pastef duñ jiite Pastef jiite nag taxu ñuy jiite pour Pastef gis nañ ko ci lu bari kon donc waxi yabaate te yow loolu yàgg na ko wax ci kii bi par exemple ci waa Pastef na dakk mais lii gouvernement bi nañ jox cër askan wi ak population bi
parce que Pastef lu am rek. kon yow askan wi moo leen ko may. gëmoo li mu wax. non amul maanaam ne gouvernement Pastef moo ko def. gouvernement Pastef amul déjà bu li muy wax naan gouvernement Pastef ñoo gagné nag. pour gouverner. mais waa Pastef donc nekkuñ ci gouvernement bi am na ñi nga xam si aussi na leen jox cër la nga xam si mooy poste stratégique yëpp. muy l'intérieur di justice waa Pastef nekkuñu fa. te bu fa waa Pastef nekkoon sax taxul ñu naan gouvernement Pastef parce que askan wi ñoo leen fa teg. voilà. jërëjëf léegi dañu daal di jàllaat ba tey ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllum télécommunication moom lii nga xam ne sumb nga ko parce que dafa songu secteur boo xam ne bu bari coow la mu di wàllum presse ku wax presse rek maanaam sa xel day dem ci li nga xam ne moom moo di wax mais est-ce que lii dana yomb xeex bi nga xam ne sumb na ko dana yomb pour mu àggale ko ndax gis nañu gouvernement yi nga xam ne jot na fee jaar yu mel nii defoon na ko waaye dañ ciy mujj génnaat. waaw déjà dañuy wax na rek du xeex. ministre bi déjà xeexul ak kenn. ministre bi dafa ñëw pour exercer tâche am. loolu ci domaine am la. muy ñëw pour ñoŋal. pour jubbanti. jubbanti kay du ministre moo ko kii mais askan wi ñoo ko soxla. donc loolu rek la teg. xeex bi mais ñi jubbanti dañu bokk ci askan wi. déjà li ñuy jubbanti non dama la ne du question ne ñu nekkuloon légal ñoo la ñuy jubbanti. parce que presse bi nag waa complice bi du ñëpp. du ñëpp dëgg. parce que bu dee reconnaître ñun amuñ ci presse déjà. ñoom seenu xeex wala ñuy xeex Pastef duñ ci am ndam parce que déjà ñun bu fekkoon ne presse moo ñuy may rek duñ am dara ñun gis nga ko ñun dañu am problème sax pour am par exemple plateau bi ñu waxee. ñun opté wuñ loolu moom dëgg la. léegi nag donc voilà ñun li ñuy def askan wi la moo ñu tax ñu koy def. xool ci lu neex ma Demba xool ci lu neex ma Samba. te ku ci yaakaar na par exemple que bras de fer ak Pastef dala la may ndam ci lii ñu nekk jàpp na yaa ngi nax sa bopp parce que doo ci am ndam parce que askan wi dañu ànd ak Pastef. tant que ñoo ngi nekk ci lii di jubal rek bon loolu moom dañ ci dellu ginnaaw. bu fekkee pour mu baax rek dañ ci dellu ginnaaw daal du bokk mënuñoo jàpp ne dara bokk gouvernement yi nga xam ne ñoo jotoon jàpp. parce que su mën nañ li nga xam ne moom moo di mel nii waaye mujj gi ak waxi presse bi. maanaam diabolisation beeg yooyu noonu ñu tourné. est-ce que jàppoo ne maanaam mën naa bañ a dal gouvernement bi. waaye dal Aliou loolu moom bu fekkee ni ñu koy xaar dañ leen ni ils vont déchanter parce que li leen di xamal rek mooy que ñii dañuy fléchir. encore une fois duñu ragal fan jëm te aussi duñuy xupp loolu moom pour mu leer bu fekkee xupp nga ko jàppee waaw non parce que yéen ni nga ko waxee la man la duñuy xupp déjà bu fekkoon na pour xupp rek Pastef du exister bay accéder à la magistrature suprême loolu moom na seen xel daal leneen li mooy lii ñu nekk bu fekkee ni moo gën dañ koy continuer li tax nag bu fekkee te jàpp na ne moo gën parce que lu ñu wax ñun ayu dañoo ñëw pour ñu nekk ci légal kan moo fi bëgg a dox ci lu légal te nit ñi sax dañ koy wax danaan la jub bu amee rek naataange ngi ñëw mais jubadi moom fu mu nekk rek jàppal na bekkoor lay àndal ku ci nekk parce que ay jumeaux la yooyu nag ñun nag dañoo opté pour Sénégal bu développé Sénégal bu prospère loolu jub doog la mën a àndal duñ ci xool ma Demba duñ ci xool ma Samba voilà ku ci bëgg a nekk ku ci bëgg a accès ak ñun wala continuer ñun nekk ci lu jub rek. jërëjëf léegi dañu dem ba tey ci actualité fan yii ñu weesu gisoon nañu ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon amal ab interview ci benn presse boo xam ne mu nga nekk presse publique bu nekk ci réewum France. ginnaaw bi nga xamee ne journaliste bi laaj na ko ne ko ndax nangu nga armée France wéy di nekk ci li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal gis nañu tontu bi nga xam ne njiitu réew mi tontu na ko waaye itam xam ne ko ndax. nangu ngeen li nga xam ne moom moo di armée Sénégal nekk fa nga xam ne moom moo di ca réewum France loolu mu mel ne njiitu réew mi ñaanul yàlla li nga xam ne moom moo di armée France buy di nekk ci li nga xam ne moom moo di réew mi naka nga jàngatee tontu kooku nga xam ne moom moo di président. voilà merci Cheikh di santaat bu baax mais di wax ne Sénégal gi yëpp am njukkal. pour njukkal ko le président. il est courageux. il est fort. te fi ñu ko doon xaar rek fa la nekk. parce que dafa metti nag ñu ñaam suñu histoire d'ailleurs dañu ñëw ci la nga xam si génn ci sax xëy na da nga ci ñëw muy ci Thiaroye Carré 4 bi mémorial bi journée mémorial bi parce que lu ñu mën a wax rek mooy mbir mi ñu fekk fi woon le président kon donc mën na ne suñu histoire la nekk tey nag suñu histoire pour ñu xam suñu histoire dafa war a lalu ci vérité lalu ci vérité ñun ñëpp xam nañ ne ku nekkul Sénégal sax xam na ne par exemple le Sénégal a été colonisé par la France. France Afrique sax la ñuy wax. waaw France Afrique la ñuy wax déjà waaw les mots France Afrique
nga ñëw tey nga am sa nga ne dëkk ba nga xam si dëkk bu indépendant la dëkk bu indépendant nga am nga sa armée am sa république ngay gis armée ba nga xam si par exemple neen moo la colonisé woon amaat ay soldats mel ne ku lay surveiller loolu koy nangu sa territoire kenn te aussi ñun dañ ko yàgg avant ñuy accès au pouvoir lañ ko yàgg di dénoncer dafa def la nga xam si par exemple que ce qui est anormal ñu koy dénoncer biñ ñëwee moom it loolu la rek la firndeel wax leen par exemple que France dafa nekk te mooy dëgg France doo gis mukk par exemple Sénégal dafay am base dafay yóbbu base am yóbbu fa ay militaire am wala doo gis France ne par exemple waa Chine ne dañu fi yóbbu seen base am parce que c'est un pays indépendant seen kaaraange seen doomi réew ñoo koy sàkk ñoo koy comment dire ñoo koy sécuriser seen bopp mais pas ñeneen fii tamit aussi que loolu le président wax rek à travers par exemple les bandes de la comment dire RFM comment dire France 24 wax ju wér ne leen lii mooy lii yoon donc moom bëgg ko xëy na nag te moo ngi ci ay démarches wax te bu jotee dañ lay wax kañ la bëgg de armée française dégagée. mais est-ce que armée France bu jógee ci li nga xam ne moo di réew mi du jur benn coow ci diggante France ak Sénégal ndax gis nañu relation bi nga xam ne jot nañ ko am. bon am nañu relation. mbir mi bon du question sama boppam ma la gënal du bañ naa la mais lu anormal moom kenn du ko waru koo nangu moom fa lañ jógee léegi ci presse boo dee xool ñu jubanti loolu la demee. France moom it reconnaître na par exemple li ma la wax kay mooy France moom gëm na ne wala ñëpp gëm nañ ne France du accepter réewam beneen base wala beneen pays am fa base léegi nag pourquoi ñun ñu war koo mën a accepter France fii xanaa dañu pays indépendant donc loolu la demee rek mais mënut am benn relation. wala ñu seq ak France indépendant bi est-ce que du tout rek. bon man ne tur la woon waaye avec les nouveaux gouvernants là. Bon nañ xool ba ci kanam. parce que lu ci cëru Sénégal rek. ak dignité bu Sénégal yaa ngi ko gis muy feeñ. parce que loo ci mën a amet ba ci li nga xam si mooy Thiaroye 44 ak la toog bon xam na peut-être que maa ngi lay xaar nga ñëw ci sax mais boo xool li ñu ci demee rek nga xam ne par exemple que gouvernement bii ñu nekk c'est ils sont venus pour tegaat Sénégal par exemple pour ci mu amaat dignitéem amaat léppam. waaw dañu des ci coow loolu nga xam ne amoon na fi 1944 suñu maam yooyu nga xam ne boobu nañ leen France doon bañ ne la fa xew nekkul li nga xam ne moom moo di massacre. waaye ginnaaw bi régime bi nga xam ne moo fi nekk mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye France accepté na ni la nga xam ne xewoon na 1944 massacre la naka nga jàngatee loolu ak gouvernement yi nga xam ne jot na fee jaar. parce que defe naa Diomaye mooy 5e président Sénégal. ñu ñëw ba ci Diomaye muy doo France di doo ko nangu ne la nga xam ne xewoon na fa massacre la naka nga jàngatee loolu. voilà santaat rek di waxaat aussi que mooy fi ma jógee woon rek. que on a un président digne. un président décomplexé. un jeune président ba nga xam si dafa ñëw pour joxaat Sénégal ak yelleefam nga xam si par exemple mën na ne ci lu ndaw lu ci bari. xawoon na koo manqué. ci seen doxalin ak yenn pays puissants yi. le président n'est pas complexé par exemple de la France. te war na ko nit ñi boo dee xool par exemple dañuy commencé ci Senghor rek am na tamit aussi la nga xam si métti lu woon na ko muy Thiaroye 44. loolu aussi duñ ko ñàkk bañ a wax. mais na ko daan defee mën na ne par exemple daan bind par exemple ay romans ainsi de suite le président Ousmane kii comment dire Bassirou Diomaye Faye nag dafa jàkkaarloog ñoom wax leen ko parce que dafa wax ne par exemple déggante na avec le président de la France. Macron téléphone. moom mu reconnaître ko donc loolu c'est un pas parce que lu mu bëgg rek mooy établir la vérité aussi ba par exemple si la nga xam si mooy injustice bi par exemple ñu jëm koo saafara parce que c'est injuste yow nga dem xeexal mu réew ba mu am indépendance am ba libéré ko nga ñëw par exemple di réclamer la nga xam ne c'est votre dû loolu la amel donc loolu boobu war ci war a am te bu ci boobu amee. te su ma juumul daa mel ne xeex boobu ci la France amee li nga xam ne moo di indépendance am. waaw foofu la parce que Allemagne moo ko colonisé woon. Allemagne moo ko colonisé woon. France ñëw demander ay renfort fii nii ñëpp muy kilifa diine muy homme d'état ku ci nekk yabal maanaam France daal fay yabal maanaam du Sénégal donc mooy yabal. mais boo dee xool yeneen pays yëpp yi am na pays yu bari yoo xam si yabal nañ. bu ñu demee nag ñoom ñu def leen bloc tudde leen par exemple les tirailleurs du Sénégal. les tirailleurs sénégalais ñoom aussi ba demee xeex ba libérer France am na loo xam si warloo nañ ko ak France parce que tey jii yow mii donc boo jëlee sa doom donc boo ko jëlee ci réew mi mu dugg armée di xeex chaque mois am nga loo warloo moom ñooñu loolu lañ am ba ñëwee aussi loolu la ñu demandé bañ koy demandé nag bon France bon ci histoire France
xëy na peut-être que dana gën a leer mais ci la loolu amee massacre Thiaroye bi léegi nag le président moom lu mu ci sàpp rek mooy na ci lépp leer ba xam si réparation parce que maanaam dana ci président bi dana ci ubbi li nga xam ne moom moo di enquête loolu wax boo defee ñi nga xam ne jot nañ leen a jël parce que dañoo nekk ci réparation d'injustice réparation fan lay commencer mooy rétablir d'abord la vérité la cay dëgg ñu xam ko voilà bu ñu xamee la cay dëgg nag par exemple defuñu ko pour haine wala pour par exemple dañoo am benn haine wala dañoo ñëw pour jéem a fayu ci France wala déedéet parce que suñu histoire la suñu histoire donc dafa war a leer te aussi ñii fekkuñ ko quoi qu'on puisse dire on a des gouvernants ñi nga xam si par exemple ils sont nés après l'indépendance seeni suñu maam ñoo doon xeex nag ban xeexee la fa xew loolu ñëpp am par exemple comment dire pour xam fi ñu toll nii te loolu donc lañ bëgg a leeral te loolu dafa war a leer incha allah te président bi moom incha allah dañ ci dem jusqu'au bout pour loolu leer. Mama Mbaye arrestation yi bari na loolu ci réew mi ki ci mujj mooy ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ci koo xam ne dafa wax xalaatam ci réew mi rek ñu jàpp tëj. loolu xalaatam xalaatam la kay. waaw moo la ñeneen ñi jàng ci leneen ñi. Cheikh bu ma la waxoon wax ko doo ko wax. bu ma Moustapha Diakhaté wax ko doo ko non maanaam dafa wax xalaatam rek. déedéet moo ba tey dafa am ku nekk ak na ngay gisee. te moom bi mu taxawee ci kanamu juge bi. mais xam nga expliqué na ko. xam nga waaye maanaam Sénégalais yi ñoo te moo alko tamit yàgg na ci réew mi. xam nga alko doo ko wax ay kilifa diine doo ko wax parce que bu naan démocratie rek da ngay xool par exemple que lépp fu mu féete nga xam ko nga jox leen cër mais yow tey bu ne dañoo jóge ci ay élection ñu ëpp ci Sénégalais yi votel Pastef kilifa diine am ci maanaam ay waajur am ci nga mën a wax fab ab tout alko wax leen ko ñoom. donc loolu loolu bu gën a Mama Mbaye le mot alko yàgg na ci. waaw mais comme ko war a wax ki nga ko war a wax man mënu maa jàkkaarloog par exemple sama kilifa wala kilifa ak jàmbur naan ko da nga alko loolu c'est une insulte loolu insulte la te loolu. mais ci wax xalaatam googu noonu est-ce que jaroon na ñu ko ciy tëj 2 mois de prison. bon 2 mois de prison bon justice la bon 2 mois de prison par exemple yàlloo na ko. yàlla na ko wala mérito na ko parce que procureur bi moom 1 an de prison. 3 mois mérito mérito na ko parce que bu ñu dee xool sax dañ naan léegi rupture boobu donc déjà am na parce que ñun daawoo def dara ay jamono bu dee passé nga bokk daawoo def dara. wax li mu wax mais est-ce que nekkul affaire yi injustice la tamit. déedéet dama ne la xam ne dafa wax xalaatam rek ñu bëgg ko 2 mois. dama ne la rupture am na parce que bu doon Pastef déjà 2 mois yu sax la ci jugé gu bala ciy tëj. wax nga dëgg loolu la moom yàgg nañ ko fay gis 2 mois donc pour ñu tëj Pastef ku tëdd ku militant Pastef tëddoon ko amul fi woon donc gis nga ko kii dafa dem tey mu amul une semaine ñu jugé ko par exemple jox ko lu ñu ko jox mais ñun da nga daan bind texte daaw wax de bind texte rek nga def comme le nouveau président wala notre président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu mu def bind texte waxul sax ak population bi mais une frange de la population la waxal mooy les magistrats ñu tëj ko ci ñu ko ci tëj ay at. ak kii laajoon posé woon question rek. Fadilou Keïta posé question ñu tëj ko ci kon donc kii li mu wax moo gën a garaaw lépp te li mu wax aussi que. bokk di ko sax méngale ak li ñuy wax. mais da ngeen a woote rupture. waaw rupture dafa am. liberté d'expression dafa am. liberté d'expression mooy li la neex wax liberté d'expression mooy li la neex wax. du nekkul ne lu ko neex sax. mais est-ce que nekkul ne maanaam point bii ngeen ko doon xaaree ndax gis nañu seen diggante ak Moustapha Diakhaté depuis 2014 ñii naan moo tax Ousmane Sonko Macky Sall daa ko ca li ma la mën a xamal daal mooy ñëw ci pour fayoo waaye ku ci yaakaar na par exemple da ngay def lu la neex non dama la expliquer rek ñun ñëw ñu fi pour fayoo waaye la nga xam si nag ku fi ñëw nag di wax lu la neex foog na da ngay wax lu la neex def lu la neex tey dara du la ci fekk ak Pastef yaa ngi nax sa bopp ñun ñoo war a xoolaat seen doxalin la fa la woon ne na bu yàgg a yàgg président moom Macky Sall moom moo amoon ay nit ñu leen neex wax dara du leen ci fekk ñee moom bu tisoolee rek dem kaso Pastef nag doxewul noonu justice bi fi nekk aussi teguñu leen wala waxtaanu pour ñu doxale noonu réew mi kon donc Moustapha Diakhaté amut ak benn yoon Pastef moom yoon la amal problème parce que yoon moo gis ne li mu def c'est un délit mu condamné ko yoonu Pastef nekku si. maanaam wax sa xalaat rek ci réew mi. xalaat boobu non waxul xalaatam dafa saaga da nga koy. saaga mais da nga koy d'accord yow déjà li ma la wax ne nee naa la waxal li mu wax ñu mu ko wax
ah non déedéet maanaam ku mais dama ne la ku nekk la nga gisee xam nga moom ba mu wax loolu la gisee. déedéet dama ne ay kilifa nee naa la. alko boobu. ñi mu koy wax ay kilifa dañu fay nekk. yow ñaata sëriñ ay sëriñ ñoo voté pour Pastef. xëy na bari na. amul xëy na bari dafa bari. ñaata kilifa yi non ñaata bàyyi jàmm ñoo voté pour Pastef. ñaata bàyyi jàmm ñoo voté pour Pastef. kon kay donc loolu ab saaga la. yow daal aw saaga moom. waaw dafa saaga par exemple te yii bu ko arrêté defuñu ko pour dañ ko réew mi daal xam nga pour la cohésion sociale moo tax ñu def lii ñu def moo tax moom mu war a tëdd parce que justice ci loolu rek lay josé wu lii muy wax par exemple mën naa taalum réew li mu wax nii aw xeetu lëm wala par exemple ñu ëpp ci askan wi nga taxaw wax leen li nga ñuy wax kooku boobu bu justice doxul sax mën naa am ne du baax ci moom li ñu ko defal moo gën tëj ko li ñu ko def nii tëj ko waaw mais moom jàpp nga ne du règlement de compte ndax. non du règlement de compte mu doon sax règlement de compte ñu am ñu compte bu ñuy réglé ak Moustapha Diakhaté. voilà léegi dañuy daal di jeexale ci opposition bi rawatina takk wàllu gis nañu ni ñu leen sonalee woon ci élection législative yi boo tuddee Pastef nu ko ci waxatee ànd sàmm sa kàddu ngay wax. te Barthélémy Dias nekk li nga xam ne moom moo di seen tête nekkoon li nga xam ne moom moo di seen tête de liste ñëpp jàppoon ne. bu Pastef weesoo ñoom ñoo fiy tege maanaam ñooy ëppale ay député waaye gis nañu li nga xam ne takku wàllu ak jàmm ak njariñ ñoo leen ëpp li nga xam ne moom moo di ay député naka nga jàngatee loolu ak ni li doxoon ci seen diggante bañ naan ànd sàmm sa kàddu mooy yëngal li nga xam ne moom moo di pale fa voilà bon foofu lu ma fi wax rek déjà di xamal nit ñi mooy nit ñi ñoo gaaw a fàtte rek Pastef du amul benn parti buy existé bu ñu ko mën a méngale fii ñu toll jamono ji ñu toll amul déjà fan jóge la ñun amul luñ dundul ci opposition Pastef di gën di màgg maanaam fu Sénégal lu gouvernement yi fi nekkoon wala njiit yi fi nekkoon fu ñu taxaw ne mën nañ ko yàq Sénégal ñu ànd ci engagement bu ko raw ne danañ fi taxaw pour jubbanti Sénégal mu jaral ñu lu nekk ñaata nit faatu ci ñuy gën di yokk maanaam bu nay di yokk maanaam di gën di par exemple accès di gën di par exemple am doole tey nga ñëw ñun population bi jox ñu par exemple 64% wala 54% 56% 54% ci présidentielle demagun lu ma defagun fi 10 mois ñoom ñu gis seen bopp par exemple ci lu ñu joxoon ñu indi leen jubal jubanti ñu gis seen bopp ñu jóg ne dañuy demaat laajuwaat baatu réew mi yow nga taxaw naan da ngay diir sa bopp da ngay diir mbagg Pastef da ngay nax sa bopp mais ñun Pastef xamoon na ne par exemple que doo ñu sax séen parce que dañ ko fay liggéey te aussi xamoon nañ résultat yi lu ñu bett. résultat yi ñu am bett leen ak ni ñu leen sonalee woon ak ni ñu doon jëngalee. loolu lépp politique la ak par exemple bon jéem a show nii rek mais lu ñuy wax rek. ku wéet xam sa bopp te nii lu ñu koy waxee rek ñuy tuxal ñuy laxas pon xamante na ñii duñ seen morom parce que yow déjà mënoo sax investir sur les 46 départements di jéem a tëkk ko Pastef bon dañ doon show rek waaye bon. cappaanal rek wax na leen ko. mais biir coalition boobu ànd sàmm sa kàddu gisoon nañu ñi nga xam ne Serigne Moustapha Sy waxee na woon na ko ci gàmm bi ne Pastef ginnaaw bi nga xam ne toog nañ ci nguur gi dañ koo xaw a wan ginnaaw waaye itam doo leen xaar ci législative yi te élection législative yu 2022 yi ñoom amoon nañu li nga xam ne moom moo di 4 député suma jumul tey ñu am benn député naka nga jàngatee loolu. waaw mais loolu moom sëñ moom da ngay dem nga laaj ko peut-être que lu jàngate wax ak jooju. yéen daal ku leen laaj ci côté si Moussa wala xam nga bon bu dee politique bi. bu for ñu. mais nag suñu kilifa la. ñu koy ziar bu baax a baax au passage. mais daal di xamal ne nag ci wàllu ci lu ñu ci wax ci politique rek. mooy li fi waay amoon ci opposition jamono ñi nekk opposition ñun ñoo la ko mayoon. loolu ngeen fi li fi waay amoon ñun ñoo la ko mayoon te ñoom xam nañ ko te war na leen ko nit. donc du parce que du parti ñenn ñi dañ daan dama ne Pastef du wax naan kii la daayira la Pastef du parti bu ñuy xupp encore une fois du parti ba nga xam si par exemple que maanaam ragal na wéet parce que dañoo yàgg wéet gis nga xeex bi dañ ciy wéetoon lool am yàlla defuñ ci ndam du tey la ñuy xupp wala par exemple pression ci ñoom pour par exemple dañuy chantage déedéet ku nekk nag mën naa wax waaye nag bu ñu taxawee rek mën na la par exemple que lañ moomoon wala la joxoon dañ koy jëlaat dañ koy jëlaat par force politiquement nag loolu daal moo ci am loolu lañ ci mën a wax. lan mooy ëllëgu Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall ku ne xam ne 2022 su ma jumul ci la jublu ci wàllum politique
lan mooy ëllëgam ci coalition bi nga xam ne taxawee na ko te nekkoon na li nga xam ne moom moo di député ci bi mu demee boppam ci Pili Forest. nekk député Cheikh Pape Djibril moom dama la wax ne du actualité wax dëgg yàlla. non déedéet non su ma dama lay wax ne dama koy peut-être que dama ma jox koy conseil peut-être que. foofu lay jëm. voilà mais ni ñu ñëwee fàtt rek Pape ay maas la. mu doon journaliste ñu xàmmee ko ci mbirum média bi. mu doon ko ci ràññeeku nag. waaye politiquement nag moom mën na ne il est trop pressé. il est trop pressé. te encore une fois fu mu jël na xoolaat fu muy teg tànkam daal. voilà parce que ba mu jógee rek dafa jóg bon ngànnaayoo lii di mensonge wax lu dul dëgg la nga xam si par exemple ñun Pastef politique bi mu fi indi muy politique autrement li ñu gën a def ci askan wi mooy ñu fexe ba ñëpp bañ li dul dëgg. donc bu optee rek par exemple lu mu doon wax ci campagne bi yëpp ay sondage génn na parce que gouvernement bi day kii loolu lépp du dëgg loolu déjà fu mu teg tànkam baaxul. leneen aussi mooy mu defarwaat xam na par exemple que Sénégal gi moom bon mën na ci am ëllëg bu baax politiquement nga defarwaat dem wuti base. waaye dem wuti base. jàpp nga ni moomu kii nga jox la dëkkam boobu waaye. invité ko nga ba xam gañaay la fa ma côté caajaay la fa ma. côté boobu caajaay ba xam da koo gañe. caajaay noonu caajaay moom gañu ko. waaw mais moo ngi noonu kon. déjà yow mais est-ce que mënuñoo xaar ëllëgati si biir mu ñëw ci biir Pastef jàppale leen. bon loolu waaw loolu nga koy laaj mais ñun moom karta ku ñu jàppale ñu dem. est-ce que bu ñëwee da ngeen ko accueillir comme ñenn ñi nekk ci kii accueillir mooy lan di ko waaw accueillir mooy lan dugg nangam fi mu jaar comme yeneen ak yeneen yi xewal ci diggante bi rek. xam nga Sénégal moom ñëpp mën a jàpp ci Sénégal pour mu dox. mais bu fekk boo yaakaar na nag pour nga jàpp ci Sénégal da ngay ñëw pour occuper benn poste ak yooyu noonu moom nax sa bopp jàppoo ci Sénégal sa bopp nga jàppale ñun soxlawuñ kenn pour projet bi mu dox ci biir ci sphère ministérielle wala feneen ak feneen. on a des cadres ñoo xam si macha allah gëm nañ projet bi gëm nañ Sénégal leneen li nag mooy bu fekkee day ñëw ci projet bi bon parti bi moom bu fekkee luñ ci wax rek ñun moom ubbil nañ suñ porte ñëpp mais kenn rek la ñu bañ ka nga xam si par exemple jël na alal askan wi taw daaw wax lu ñaaw mais Pape nag bu defee arrêté la ci moom nag daawul wax lu baax ci Pastef kañ la commencé bi mu engagé woo ci politique. moo tax Samba loo leen defal moom ak Samba Ndiaye. kan Samba Ndiaye bon loolu moom président nga koy laaj parce que moom moo ko doon. non déedéet maa déwul wax lu ñaaw. nga wax waaw ku daawul wax lu ñaaw xam nga ñun. lu ñu mën mooy président quoi qu'on puisse dire rek moom moo am ay décret. sañ na ko moom moo sañ a nommé ku ko neex. ñun donte ñoo bokk parti. bu fekkee gis nañ ci la nga xam si par exemple que parce que ñun aussi ñun ñooy opposition ñun lii les gouvernants wala même Pastef suñu opposition Pastef la nit ki dana ñëw di la ŋàññ mun laa ŋàññ di la saaga suba ak ngoon di wax ne xamoo dara di la taxer tous les noms d'oiseaux tey mu bëgg a ñëw ne par exemple que day ànd ak yow di liggéey bon fallait que ñun ñu wax ci la nga xam si moom lañ ci sentir te loolu lañ def li ci des nag moom dañ koy bàyyi ak suñu gouvernement. jërëjëf amoon nañu mbégte Maama Mbaye dalal la fàttali leen ne ba tey mooy chargé de communication bu Pastef Mbacké amoon nañu mbégte dalal la bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga cee wax rek ca suñu xel ñu di cee yegg bu ko defee nga mën cee développé. voilà Cheikh daa mel ne actualité comme ni ñu ko waxee rek émission bi moom waxtaanee actualité la. moo tax ñu toog fii aussi di la remercier waat bu baax a baax. ak tous les téléspectateurs ak téléspectatrices sur Buzz 221 HD. xëy na lu ma fàttee wax rek mooy encore une fois di gërëmaat la population du département de Mbacké. surtout les militants de Pastef. rawatina militants yi Pastef de commune bu Mbacké. di nuyu aussi l'honorable député le coordonnateur départemental Ahmadou Lo. di ko gën a ñaanalaat que la nga xam si mooy li tax ba askanu Mbacké yóbbu ko assemblée mu mate ko. te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne dina ko mate. di leen gërëm jaa ngeen jëf. jërë ngeen jëf jox leen dig daje beneen yoon incha allah ak ci beneen invité. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo